bu demee ci yéefar yi bu ñu sañoon kenn du gëm yàlla adduna bi ñëpp ay yéefar lañu doon. boo ñëwee ci ñi gëm yàlla bu ñu sañoon ñëpp dañu gëm yàlla. boo ñëwee ci jullit ñi bu ñu sañoon ñëpp ay jullit lañu doon. boo ñëwee ci biir lislaam kuréel yi fi nekk kuréel bu ci nekk boo sañoon la nga doon jullit ñi des ñëpp moom lañu doon. léegi yow loolu accepté nga ko sa bopp te ñëpp accepté la ko adduna bi yëpp nangu ne loolu droit la bu maase lu tax ngeen di ko lànkal iranien yi seen chia googu ñu nekk ak lañ nekk amuñ droit tasaare ko fu leen neex. mën ñu di wax yow ci loolu la nekk yow ci nga nekk keneen ak keneen ci la nekk am iranien yi ñoom ñooy seul peuple boo xam ne droit boobu amuñu ko. te suñu Omar Diallo ba àdduna ba léegi wax ma fi benn yëngu politique bu mas a am ak nu yëngu ba mën a tuddee moo xam coup d'état militaire lañ ko tuddee moo xam ay manifestation politique lañ ko tuddee moo xam révolution lañ ko tuddee wax ma fi genn changement bu mas a am laaleeg politique te àndut ak ay bakkan yu rot wax ma fi benn régime boo xam ne bañ koy samp àndut ak ay bakkan yu rot kon yéen loolu dama jàpp ne ñàkk amuk jubu ci iranien yi rek rawatina ña ñuy woowee ay chia moo waral position wu taral bi ñenn ñi di faral di am ci ñoom te nag maanute moom nanguwut nga fekk loo xam ne àdduna wërngal képp a koy def nga seppi ci menn réew wenn xeet bu ñuy woowee ay perse benn kuréel bu ñuy woowee ay chia jagleel leen lépp luy jukkoy yàqu ci àdduna lépp lu ay massacre nga jagleel leen ko foo sa xel demee ci massacre rek ñoom ngay jiital foo toll di leen a chargé di leen waxal loo xam ne bu amee it maasé wut am ci loo xam ne bu ñu ko daan def it jógee nañ ca bu yàgg am ci loo xam ne wérul loolu moom benn njariñ da koo ëmb day tàqale jullit ñi rek loolu ca lañ tàqali ko woon day tax noonoo gën a dund seen biir rek te loolu waru garu ku nekk la mu war koo xeex waaye rawatina kuy woote woo boroom xam-xam di wax ñaar ak ñett di la diglu xëral ci wax luy bennale ak a boole jullit ñi di leen tàqale te du dara du alquran du sunna waxu yàlla rootu ci kàddu ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam rootu ci ay xalaat dong la ay affaire yi ngir dong la yooyu jërul dundal jërul gonflé jërul sàkk baaraas sa diggante ak kenn. fi may jeexal nag suñu Omar Diallo damaa dégg nga wax ci 8 minutes yooyu ma wax sànq loo xam ne moom bëggoon naa bu fekkee yaa ngi teg ay preuve nga baaxee ma ko dangaa wax ne Khomeini gannaaw révolution bi dafa wax ne yéen arab yépp réewi arab yépp ñoo leen ngeen dugg ci lii ndax lii moo sell moo set moo baax yéen ñëpp faaw ngeen jël lii ma taxawal wala ma rey leen yéen ñëpp ba ngeen jax tàkk ñëw leen wala ma massacrer leen nee nga loolu Khomeini moo ko wax man nag maa ngi liir seeni mbind di déglu seeni wax ngir xam seeni pas-pas ak seeni xalaat waaye wax jooju moom dëjeeku ma ak fu ko Khomeini waxee bu fekkee lu bind la ci ab téere ba mu wax ko ci ab vidéo bu leer maa ngi ñaan nga baaxee ma ko ma mën cee dolli ko te waxuma nag wax juñ ko waxal wala interprétation buñ def ci ay waxam waxuma loolu de waxuma it wax joo xam ne dañ koy jëlee ca ña nga xam ne am mbalit lañ ca biir chia yi seen jëm bopp sax nawlewuñ leen ay bandi lañ leen jàppe l'islam tënku leen kilifteef tënku leen du leen neex lañuy wax ba xaamanaay génne fatwa bii sax tere leen ŋàññi saxaaba yi ñoom ñoo jiite woon di ŋàññiwaat ali xaamanaay di ko wan ne loolu tënkuñu lañ nekkoon ca lañu nekk ba léegi am na ñoo xam ne boo leen waxee indil ma lu chia yi def ci xeet yi ñu nettali dañu dem jël ñu gën a féttarlu ca ñoom da doon groupe bu ndaw ñu dem baasewu ci ñoom jël seeni wax ak seeni xasteeg seen wax yu dul dëgg indi ko daan gis nga dama doon wax moo nekk nii nga leen wax saxaaba sàngam am na ci koo xam ne sax moom bu lay dugal ci lislaam ci chia yi la bokk faaw dalay sant nga ŋaañ ñi Abu Bakar wala nga ŋaañ ñu Omar radiyallahu anhuma mu door a accepté sa dugg ci lislaam xam nga kooku la muy def loolu diine la nga gis koo xam ne bu dajeeg vidéo boobu loolu lay jël àtte ci chia yi des yëpp 93 millions iraniens yi des yëpp foofu lay leen di dugal kon loolu moom maa ngi lay ñaan bu fekkee am na ba nga ma koy baaxee it bu mu doon lu bàyyi ko ca ña nekk mbalit ca ñoom waaye na doon loo xam ne seeni borom xam-xam ñoo ko wax wala seeni kilifa ñoo ko wax wala mu doon lu bàyyi ko ci seen kilifa gu mag yi di Ali Xaamenaay yi te faatu bu yàggu ñu doxale ko ca Khomeini mu wax ko loolu daal suñu Omar moom bu fekkee am na maa ngi sàkk nga baaxee ma ko yàlla sàmm jullit ñëpp te aar leen yàlla nangul jullit ñëpp Israël Amérique ñaawte fi nekk ci réewi jullit ñi yàlla na ko yàlla jeexal yàlla rekki seen kàttan